قد نطقت بحمل خير عباد الله كلهم فاخضرت الأرض والأشجار قد حملت فسمي العام عام الفتح والرفم وللنساء أذن الرحمن حمل ذكور ذلك العام إكراما لمحترم وكل ما لب لو نك لو خانين لقريش نكون نيال قريش وكل ما لب لو خانين دب دوخنا ci kaw suuf maana nek dabbatu ismu fa'il la ci cosaan ma yadibbu ala al ardi fa dabba ala al ardi fa hiya dabbun bu dee suñ ko taani sa leeni dabbatu mu faf nekk adamu jins ñeel xayawaan yi nga xam ni dañuy dox ci kaw suuf kullu ma lépp loo xam ne dabba dox na maanaa nekk na dabba li quraysh daabay quraysh yépp qad nataqat tudd na ci lamiñ bi xamli xayri ibadillahi ci ëmb bi ñu ëmb ki gën ci jaami yàlla yi kullihim nee na dabbay quraysh yépp sax dañ koy waxtaane faxdarat daldi naat ca atma al ard suuf garab yeeg ñax yi yépp naat wal ashjaaru garab yi xat xamalat meññ na mooy ëmb na yanu na meññat fa summiya moo taxoon ñu tudde al aamu ama amal fatxi la ko arab yi tudde woon war rafami ak maanaam mbég fatxu maanaam mbég war rafamu ay naimu taam xéewal yu mat atum xéewal atum mbég lañu ko tudde woon wa azina sant na maanaa dogalal na arrahmaanu yàlla lin nisaa i ñeel jigéen ñi ca at ma xamla dukoorin ëmb ay góor ku judd rek doom ju góor lay judd fi dalika al aam ca booba at ikraaman ngir terale ko li muxtaramin ñeel yonent bu ñu ormal bi sayiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam ku jur rek muy doom ju góor terale ko yàlla moo ko defal ca at kama xakaahu ahlu siira ñaata weer lañu ko ëmb wute nañ ci ndaxam de am na juróomi wax nañu ko ci ñi neeñu mu junji xilaafaat yooyu am nañu ni adadu jaba nan ko jéem a firi jaba dajale na moom yonent jaba dégg nga fi'lu maad la fi alqur'ani alkarim fi surati qasas awalam yakun lahum haraman aminan tujba ilayhi thamaratu kulli shay'in ba tey moo ne màkk dafa est-ce que dafa nanu leen ñoom Quraysh lu ñu waroon a sant yàlla ba gaaw a nangu ndigalu yonent awalam nu makki lahum ndax mayunu leen ñu jekku nu makkannaahum haraman aminan haram bu ñu wóolu haramu Makka tujba ilayhi ñuy dajale andi ca samaratu kulli shay'in te boobu benn luy meññ amu fa waaye fus meññat ame ci àddina tujba ilayhi kulli shay'in rizqan min ladunna ndax loolu doyu leen woon kéemaan ba ñu war a sant te booba garab du meññ ci Makka de xeer rek la àll bu wow ba léegi meññat moomee dëkk bu ne Makka ko ëpp meññat te meññewu fa mbe ak neem sax yañu fay jëmbat sax di ko jële ci réew yi ba ñuy jiiri mbay mile ak buuru Guinée bi woon kii dégg nga ñoom déedéet waxuma Sékou Touré buuru Gabon bi xaw ma wala Sékou Touré xaw ma kuñ ci koo xam ne garab bi neem ya garab bi arafa arafa bépp ay neem la waaye mënoo faa gis genn gu ker ga neex wala yu tuuti yu xëyma àll ba dafa nanguwul garab suufu xeer ba ndax dajale na baatu jabaa ci lanu tax toll woon mënaan leen moo di jibaayatu mooy aljamu tujba ilay maanaam tujmau ilay ila makkata samaratu kulli shay'in dajale na yi alhuda gindee dajale na ko summa ba'wan topp puukare alba'u alfaxr wa man za allazi yab'a alayya bi xaalihi ka xaali aliyin zinnada wa aqili ana man za allazi ana kan mooy koo xam ne yab'a alayya dana damu ci sama kaw bi xaalihi ba'a yab'a ba'wan ay iftaxara
wal baha dajale na kon huda ak faxru ak baha utar ak adab seetal yooyu yépp kat ana lu ko dajale xamlun ak ëmb bu ñu ëmb bi xayri ibadillahi bi xayril wara almuxtaari zil qadami kay boroom sharaf bu la neexee wala nga ni zil qadami kay boroom sabiqa kay boroom jëkk ëmbam ba jaba dajale na yooyu huda ak faxru ak bahaau rafetaay ak adab waaye loolu ku ci ne ci xisaabul jummal adat la ci jublu boo xam ne xilaaf la bayna ahli siira ci ñaata weer la am na ñu ni kay juróom benn weer lañu ko ëmb mooy adadu jaba jiim ba alif ñaata la ci jummal du juróom benn am na ñu ni fukki weer lañu ko ëmb mooy adadu huda haa juróom la daal ñeent alif benn muy lan suma ba'wan topp ba'u ñu ni kay juróom ñeenti weer yi ñu aada woo ëmb wa saxiix loolu nag moo ci gën a wér de baa ñaar alif benn du ñett waaw juróom benn muy ñaata juróom ñeent wal bahaa ñu ni kat déedéet juróom ñetti weer la baa ak xaalu mu doon juróom benn alif dikk naa juróom ñaar la wax juróom ñaari weer loolu la ñuy wax déet juróom ñett baa ñaar alif benn lu mu doon ñett haa di juróom ñu ni juróom ñetti weer la adaban maanaa mooy ñu ni juróom ñaar adaban ñu ni juróom ñaari weer la alif gu tanwin rek la mu ni kon jaba waaye mu def ci tawriya jaba dajale na alhuda gindee suma ba'wan topp ndam wal baha ak taar adaban aki adab lu ko dajale xamlun bi xayri ibadillahi kulli inna albashaira ma zalat tubashiruha xatta anaara nawaxi shaami littahami طلوعه وطلوع المشترق اقترنا يا سعد مقتبس من نوره العمم لما أتاها الذي ياتي النساء رأت جناح طير نفى ما هال من جسمي دنگ إن البشائر ورنني ويبقلي جمع بشيرة الأشياء المبشرات ما زالت مستدن تبشرها دي بقل آمنة دير لمك أمبو حتى بمجدو حتى أنار بملير النواحي الشام كتي شام للتهمي نيال كنك فتهامة موي مكاق لكو ور موي خسي جدو بي وارتراءت قصور قيصر بالروم يراها من داره البطحاء كوكو أهل السيرة نيوكو طلوعه أكسيم جتي أدنى فينكم جا وطلوع المشتري أكفق بديو بنيوخ مشتري اقترنا لنكونا مشتري عند أهلي ني خملو خم النجوم ني نجم مبارك أهل البرم لسراري طلوع المشتري دانيو كوي داك ديف سين خم لسرار يوي ne tudde nañu ko mook Zuhra mushtari ak Zuhra yooyu ci ñoom ni ñu leen jàppe biddéew yu am barkel iqtarana waaye ilmu nujum xam ngeen ni ci shari'atul islam dafa bëggul ku ca xóotu di ci sàkk biddéew boo naan feqam dafa am barke boo ca defee nanga mu baax loolu ilmu nujum taallum Cheikh Hajj Malik ne taallumun ilmu nujumi qul haram mu seeti nag tey nag mooy li taalimul mutaallim wax moom la Seydi Hajj Malik def ay way xanaa yu mu ci yokk jële ci yeneeni téer moo di téeram boobu ñoo qantaratul murid sida ci taalif Seydi Hajj Malik qantaratul murid li ci taalimul mutaallim la ca taalif ak yu mu ci yokk boo ko jàngee tuuti daal di xam ni mooy nasu taalimul mutaallim nee na ca taallumun ilmun nujumi qul haram ba setti ya mu setti ni lu dul lu ñu mën a xamee maanaam jihatu qibla wala ajzaau layl yaa saada muqtabisin yem naa texek kuy sàkku min noorihi ca leeram kuy niitu ca leeram ga liqtibaas mooy talabul qabas moo di shu'latu naar
al'amami kadi aji matale lamma ataaha ba ko dikkalee moom Amina alladi yaati nisaa seetal waxu teggin bu rafet boobu yaani almaxaat aw mat lamma ataaha ba ko dikkalee alladi li nga xam ne yaati nisaa mooy dikkal jigéen ñi ci seen mujj ëmb ra'at mu dal di gis di melal yàlla janaaxa tayrin laafu lu mel nim picc malaaka nafa mu dàq maahaala la ko doon tiital min jusu min ci ay mbir yu di way rëy yu kéemaane ci metit laafu picc bul ko ne raay yëgatul benn metit ba doomam dikk wa shammatatha an-nisaa'u az-zaahiraatu sana tashmiitaha al-mala'u al-a'laa zawul karami wa maa ra'at sittuna az-zahraa'u aaminatun min al-ajaa'ibi fa-t-ta'diida laa tarum wa shammatatha ndokkeel na ko an-nisaa'u jigéen ña az-zaahiraatu ña di way leer ñu taaru ñu rafet ni ki dana wax ni ku mel ni ki Maryama ak yeneen i jigéen fi xaybillahi ndokkeel si nañ ko jigéenu xuurul iin waxul ak jigéen àddina yi kat az-zaahiraatu sanan ci leer tashmitaha comme na ko ndokkeele woon kama shammatatha al mala'ul a'la dégg nga mbooloo mu tedd ma gën kawe malaa'ikullahi ya zawul karami ña di waroomi tedd kon xuuru iin ñi dégg nga nisaa'u zaahiraat ak malaakay asamaa yépp ndokkeel si nañu ko tashmitaha sinaam ci naxwu nag tashmitaha al mala'u tashmitaha masdar la faa'ilam mooy al mala'u du dëgg masdar mi laaf na haaji maf'oola ma masdar mu laaf maf'ool doora rafa faa'il dana am masdar dana laaf faa'il doora nasab maf'ool shahadtu darba zaydin amran soo ko doon liraab shahadtu darba maf'oolu shahadtu waaye shahadtu masdar bi nag ana fa'ilam zaydin mi mu laaf ana maf'oolam amran bale mu nasab tashmitaha ndokkeelam tashmita masdar la haaji maf'oolam la ku ko doon def mala'u tashmitaha al mala'ul a'la zawul karami naatu mala'u la wa ma ra'at li nga xam ni gis na ko sittuna ay asluhu sayyidatuna arab dana jëfandikoo sittun nisaay ay sayyidatun nisaay lu doon cosaan sayyidatun nisaay mu ni sittuna sayyidatuna az-zahraa'u ku leer ka Amina la mu gis min al ajaa'ibi ci kéemaan fala tarum bul sàkku mukk taadida jéema lim bu bari ki di ko dox di limat doo ko man fala tarum bul jéem bul sàkku at taadida limat ko li mu gis ci ay ajaa'ib at niswatan qad qulna aasiyatun wa bintu imrana tiikil xuuru laa takimi ci ñi ko doon ndokkeel si nee na waqad ra'at gis na it moom Amina niswatan aw jigéen ñu koy ndokkeel si loolu téere bu ñuy wax mawaahibu ladiniya moo indi xise boobu ne ci la ko jële mu ni gis naa aw jigéen ñoo xam ne dañu gudd ca kaw mel ni garab yi tàndarma mel ni ki daal ñu ngi bokk ci jigéenu Bani Abdi Manaaf ñu wër ma xaw leen tiit naan kii ñii ana fan lañu ma xame ñu ni ma nun nooy diw ak diw noo di Asiya moom la ni ñu qad qul na ñu ni ko nun noo di Asiyatu bintu Imran imraatu Fir'awn almuxtalafati fi nubuwatiha wa saxiixu adamu nubuwatiha naka noonu Maryam bintu Imran ya ummu Isa ñooy ñaari jigéen wute nañ ci seen nubuwa waaye li gën a wér duñu nubuwa li qawlihi taala wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuuxa ilayhim min ahli alqura wala nuuxi ilayhim min ahli alqura illa rijalan rek la mu ni ma kaleet nun noo di Asiya ak bintu Imran Maryam tiiki ñale alxuuru mooy jigéenu xuuru iin laa takimi bul jàq kada algamaamu alladi ma fihi min algaraa'ibi alxurri kashfa sirri laa tasumi daanaka noonu ci ñu koy ndokkeel si algamaamu
ay xiin alladi yoo xam ne maa fiihi la ca ne min al garaib al xurri ci ay kéemaan yu yéeme yu fis fiihi ma nga ca maa fiihi la ca ne fiihi ma nga ca ci lan la ca ne nga ca ne ci ay garaib al xurr mu ne ko nag laa tasum bul sàkku bul jéem kashfa sirri wuññi sekkareb xiin ya bu ko jéem nit mënu la xam lu ca ne de raat ثلاثة أعلام قد انتصبت في كعبة مشرق والمغرب ارتسمين رأت جسنا ثلاثة أعلام نتي درابو قد انتصبت يصب في الكعبة بين مشرق بين تبينكو والمغرب بين تسو بين تدقوا ارتسم تبل نقل امتثل ما أمرت ارتسم امتثل الأمر تالله ما خفت تحنيثا على قسمي شرواه ما ضمه الأصداف من تومي تالله من جناتي يلا تكت بلا ما أخلي جن دنا في دخلني مونا ما خفت جاقوم تحنيثا أكتني على قسمي سمن جن جناني شرواه كميكو يمن مثله ما ضمه مسكو الأصداف أي صدفي تجيج من تومين تبن خالص جمع تومة موي maana lu'lu nee na ay lu'lu yu rafete ni moom benn sadaf musu ko ëmb mu ni giñ naa ko te ragaluma ci teñ wa qad ataa qawmaha shafaa'u shaafiyatan suduura man munihu tawfiqa fi lqidami wa qad ataa dikkal na shafaa'u soxna soosu Shafaa mooy yaayu Sayyiduna Abdurahman ibnu Awf mu nekkoon jigéen buy réewli comme sage-femme ci Makka moo ko réewli mu ni moom mee nag gis ca yamu ca doon gis nettali na moom la ni waqat ataa dikk na Shafaa dikkal na qawmaha ay bokkam shaafiyatan mbir mu di aji faj sudóora man danni ña nga xam ni xoli ña nga xam ni mu ni xut tawfiqa mayees na leen tawfiq fil qidami ci qidamu yàlla ni ñu am nar a am tawfiq ñu nar a gëm yonent bi lañu nee na la mu wax sedd na seen xol kon mee na shafa u ñëw na di shafa di shafiya di aji faj dafa jinaa shafa ak shafiya tam rek maanaam lanu shafa u wax nettali moom mi doon réewli mu ne daal sedd na xolu képp ku yàlla may tawfiqu ngëm ba mu ko defee wa yii muy wax moo ko nettali wa id ataa kaana masruuran yuqaalu wa makxuulan kama kaana maxtuunan bila alam ne wa id ataa ba mu dikkee ni Shafa nettali kaana dafa nekk masruuran di ku ñu dagg ak ab lutam jumbu xam te li ñu xam ci gone gu ju du butit ga da cay taq di law yi su ko defee ña ko doon réew li di ko dagg di ko fas noonu moom nag dafa dikk fekk ñu defar ko wa yuqaalu danañ wax loolu nee ñu ko màkk xoolan tey lu tusngal ay bëtam da mel dañ ko tusngal mu ñuul kama kaana ni mu nekkee maxtoonan di lu ñu jongal bila alamin ci lu dul metit da ko judduwaale wa axrajathu nadifan ma bihi qadarun limla wa min tibihi tathiru lissutumi wa axrajathu nee na yaayam génnee na doom jooju nadifan mu set wecc setaayam la dikkaale ci àddina ma bihi nekku ci qadarun benn salte loolu tawkiidun la li qawnihi nadifan benn salte nekku ci lim laa lu tax du mel noonu te xam ne wa min tibihi ci teeyam ca la jóge tathiru laabal ga ñu laabal li sutumi ñeel ay cosaanam ya al usul kama taqaddam yuumi sababata miqbaadan asaabicahu mithla almusabbixi yarnu alculwa daahimami nee na ci soxna sa nettali nee na yuumi u day junj asababata bare mu sànnkaayam miqbaadan di aj ab ñëpp kat asaabiahu baaraam yi ci des sànnkaay bi rek la tàllal mislal musabbih mel ni ki kuy sàbbaa ku doon sàbbaa di taaya di bank baaraam yar noo mu ni jàkk ja al ulwa côté kaw zaahima min mbir muy boroomi itte mel ni mag mu mun a ci julleem am itte torop xool jàkk nag ci kaw gi di yëngal baaraamu sànnkaayam lu mu wax جلال رب رفيع قال حين أتى وقيل سبح في تكبير ذي العظم قال وخنا حين أتى بمدكني
jalaala rabbin rafiin maanaa maa ngi tudd màggaayu ab borom bu kawe jalaala rabbin rafiin nee ñu loolu la wax xiina ataa ba mu dikkee Shafa nettali ko waqila am ñu ni li Shafa nett ne sabbaxa dafa sabba fi takbiri zil izami ci màggal gu mu màggal borom màggaay bi moom yàlla yooyu nag moom la nettali mu teg ni wa ra'suhu jaa min yumnin wa min ibarin udnaahu ayna xabibillahi min ratami sadrun wa qalbun wa fuaadun lilxabibi min alixlaasi walraxmati aluzma wa min raxabi wa qul min aldikri waltasbixi summa rida lisaanuhu shafataahu alwajhu fi gumami wa riiquhu صغره الأصفى فمن أصل الجنة والنبت أما الكف من كرم yooyu daal ahlu siira yi ñu bëgg yonent lool maanaam dañoo nettali rek leen baadul xukama la nettali seen wax mu ni yàlla daal xalaqa muhammadan fa jaala ra'sahu min albaraka dafa bind muhammad bopp ba mu def ko mu di barke aynuhu min alxayaa bëtam ya di kersa maanaam ñaana nga barke nga ca boppam ba lamiñ ci bopp la nekk te lu mu àddu yàlla def ca barke kooku moom lu ñu xam la moo tax mu ni mu def barke ca bopp ba def kersa ca bët ya nee ñu wér na ci kii ni ne moo na ashaddu xayaan min al bikri fi xidriha moo gën a tar ci kersa xale lu jigéen bu ñu làq ci biir néegu yaayam loolu dikk na moo tax mu ni yàlla bind bëtam ba ci kersa bind noppam ci waaru maanaam moo gën a mën a dégg waaru yàlla lisaanuhu min a zikri maanaam moo gën a mën a sikkar kon lamiñ wa daal yàlla nga ko bind ci sikkar nee na ñaari tuñja mu bind ko ci sabba kanam ga mu bind ko ci rida maanaam boo ko gisee bu doon ci digg xareet kanam ga day leer mel ni dafa bëgg looloo tam wér na ci siira bind dënnam ba ci sellal xol ba sellalal yàlla rek la dégg nga nee na maanaam fu aadam sellal mooy xol daal aywa wa qalbuhu min arrahmati xolamit yërmande la ko yàlla binde sallallahu alayhi wa sallam fu aadam shafaqa qalbu nag ak fu aad mooy fu aad ak nun xàmmee wonu ko xaqiqatan waaye laf yi ba mu bokkul te lépp dañu koy firee xol fu aadam mu binde ko yërmande shafaqatu mooy yërëm nit ba jàqal ko kaffayhi ñaari ténqa mu bind ko mina saxaay tabe sha'ruhu kawar ga min nabatil jannati bu ñu gàncaxoo mën a kawar gi dafa rafet comme gàncaxu aljanna riquhu lorba min asalil janna ci lemu àjjana falamma akmalahu ba mu ko matalee bi hadihi sifati ci melo yi ba mu ko bindee ba noonu mel nee ñu arsalahu ila hadihi l ummati mu yónni ko ci xeet wi fa qaala mu ni hadiyati ilaykum sama addiyaa ngoog ma may leen yéen xeet wi fa arifu qadrahu xam leen darajaam qadra hadiyati xam leen darajay sama addiya ji wa azimuhu te ngeen màggal ko téere bu ñu wax zaharu riyaad ci dégg nga jëlee na ci ruuxul bayaan téere bu ñu wax zaharu riyaad ruuxul bayaan tafsiru alquran ni zaharu riyaad ci la ñu nettalee loolu moom it mu nettali aat ko loolu nag la junj ci way yéni wa ra'suhu boppam ba jaa dikk na min yumnin ci barke yumnul barakatu wa udnaahu ñaari noppam min ibarin ci waar ayna habibillahi ñaari bëti soppe yàlla ba min ratamin ci kersa ratamu mooy alxayaa u taam kersa gu jot dayo sadruhu dënnam sadrun ab dënn wa qalbun ak xol fuaadun ba tey fuaad lil habibi ñeel soppe yettam yooyu dana neena ci yett la cay teg ni ci la jóge amma sadr bu mu jëkk a wax min al ixlaas qalb bu mu ca teg min al rahmati fuaad ba rahmatul uzma xol ba fuaad ba min raxamin ci shafaqatin maanaa yërmande min rahmatin wa shafaqatin mooy lam waxoon fële laf wa nasr murattab nag la ci bayaan da nga ci jàng laf wa nasr murattab sadrun wa qalbun fuaadun kooku min al ixlaasi wa rahmati wa min al raxami bu njëkk bi dellu ci bu njëkk bu ñaareel dellu ci ñaareel bu ñetteel dellu ci ñetteel loolu murattab la am na foofa dana fa jàngale laf wa nashr maakuus
mooy nañu jiitaloon fii ñu du mooy safaan ba. am na it mushawwas comme mat na ñett mooy ñu jaxase ko amul benn tartib mën na am bu njëkk bi dellu ca ba ca digg ba ba ca mujj ba dellu ca bu njaal benn ba jaxase yooyu yett waqul waxal ni mina zikri ci sikar la jóge ak tasbih ak rida lisaanuhu wa shafataahu wal wajh yett yooyu ba tey ndax dafa ni woon lisaanuhu mina zikri shafataahu mina tashbih wajhuhu mina rida faqtanim parafitool loolu jël wariquhu loram ak sha'ruhu kawaram al asfa bu gën ba sell kooku fa min asalil jannati wa nabtil jannati nee na lor ba ma ngi mel na lemu aljanna kawar ga ma ngi mel na gàncaxu xobi garab bi aljanna sha'ruhu al asfa kawaram gu gën gaa sell nee na moo di nabtul janna amal kaffu amma tenq bi min karamin ci karam la ko yàlla bind lu mu am joxe aywa mu dem ci leneen loo xam ne nee ñu yëpp ay faalu yu rafet la yoo xam ne lépp maanaaye mujj na feeñ amnun shifaun thawaabun summa maymanatun xilmun wa saadun li badrin nayirin amami amnu mooy xel mu dal nee na kooku ci munaasaba ak loolu yaayam aminatu la tudd aminatu min al amni ismu faayil min al amni mooy ñàkk a tiit shifaau jigéen ja ko réewlit mu shafa ummu abdirahman ibnu awf mooy kookoon min a shifaa'i thawaabun yool ka ko jëkka nàmpal gannaaw yaayam mooy suwaybatu mawlaatu abi lahab kooku moom ba aminatu amee doom ju góor moo jëkka daw ci sangam ba woon abu lahab ni ko aminatu kat sa jabaru doomu ibnu axika maanaam sa doomu mbokk ma jabar ji mu fi ba kat am na doom mu kontaan ba ni ko goreel naa la mu nekk mawlaatam te fekk amatoom la woon nee ñu daana dégg ni loolu xëy na ma ngi ci téere siire yin tax na yàlla def na guddi altine googe yoneen ganoo woon bu dikkee ba tey Abu Lahab li muy bugalu ci safara nee nañu guddi altine googu bu dikkee des na woyofal mbugal ci moom loolu nag xaybu la boo xam ni yatawaqafu ala alwurudi min ash-shari wa la'allahum sami'uhu min an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu rek kay war a mën am xëy na ci hadis yi ñu riwaaya ci yoneen lay jóge kay ku yoru ci hadis yu baax ñàkkul da nga ko gis ni muy wax ni al guddi altine gune ba léegi Abu Lahab ca safara danañu ko woyofal lëf mbugal ngir rek kontaan ga mu kontaanoon ci juddoom ba Suwaybatu wax ko mu ni ko goreel naa la summa maymanatun topp barke minal yumni wal baraka maanaam daayaam bu mag jaamu baayam ba mu fi bàyyi woon Ummu Ayman moo ko daan nàmpal boole koog doomam di ñu wax Masruux te ñépp tuub moom tuubul ba dee ci kéefar Masruux doomu Ummu Ayman déet Ummu Ayman moo jul Ayman Suwaybatu moo jul Masruux Suwaybatu malee ko jur waaye Suwaybatu nàmpal na ko dana leen tudd ñoom ñi ci ña ko nàmpal Ummu Ayman noonu Ummu Ayman moom daayatu moo ko daan amee moo ko daan yor comme yor xale xilmun ji firi lewat yaayam Halimatu Saadiya baatu xilm la jóge te ma ngi bokk ci xabila bu ñuy wax Saadiya banu Saad loolu ñeel nañu li badrin ñeel weer wi nga xam ne na jëriñ wu leer la ami min mu mat ak leeram fu ne leeram àgg na la maanaam daal ci wàllu tafaul bu rafet aminatu ak xam nga xel mu dal ak shifa ak yool ak barke ak lewat ak texe yooyu yëpp dafa dikk ci di lu nekk ci maanaam turi ñooñu mu jaar ci seeni loxo wa qallama wa qallama absarat aynaaka min rajulin illa wa maanaahu id fatashta fi laqabi nee ñu bare na loolu nit noo tudd mu ni diw dégg nga ahlu tafarrus fooge ca am mbir
ndeke maanaama ànd naag turam ba dañu ci nettali ay kéemaan tax waaye loolu doonul lu xiyaasu loo xam ne nit mën na koo tegtaloo fu mu toll de ittifaaq ya lay doon ñag wa qad tawaalat ala al aafaaqi wattasalat bushra al hawaatifi fi milaadihi al karami wa qad tawaalat toftaloonte na bushra al hawaatifi bégléeg aatif yi ku ne waru di wax di yëgal nit ñi li leen yonent bu ñëw na nangam kooku bushra al hawaatifi bégléeg way haatif fi milaadihi ci guddi juddoom alkaram ngay tedd bus bégléeg way aatif yi toftaloona alal afaaq ci gox yi wa tasalat te mu jokkaloo xarrat li mawlidihi l awsaanu wambaasat thawaaqibu shuhbi tarmil jinna birrajami xarrat rot na fi suuf al awsaanu xiram ya li mawlidihi ca juddoom ba ay waxta mawlidihi li mawlidihi wa mawlidi